alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi suñu xutba tey ñu ngi koy jëme ci bis bi nga xam ne bisub ajjuma am na ko solo ak jullit ajjuma sun borom tabaraka wa taala dafa wax ci téeréem bi ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla waxtu wu ngeen déggee nodduk ajjuma lépp lu ngeen doon def na ngeen ko bàyyi te dem julli ji bisub ajjuma mooy bis bi gën ci bis yi abi hurayrata nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis bu jant di fenk wala mu di ca sox lu amee ngëneel ne bis bi ajjuma am sun borom tabaraka wa taala giñ na ci téeréem bi ne wa saaidin wa mashuud abu hurayrata nee na yawmul mawhuud nag li muy tekki mooy yawmal xiyaam waaye wa saaidin li muy tekki mooy bisu ajjuma wal mashuud li muy tekki mooy bisu harafa abi hurayrata radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis boo xam ne jant dana ca fenk bu mel ne bisu ajjuma ndax bis boobu ci lañu bind aadama ci lañu ko yóbbu woon aljana waaye ci bis boobu itam ci la defoon bàkkaar ba sun boroom génne ko aljana waaye bis boobu ci la ko sun boroom jéggal bis boobu itam ci la aadama faatu waaye bis boobu itam ci la yawmal xiyaam di taxaw amul benn mbindeef boo xam ne nekk nga koo xam ne am nga luy dox ci mbindeef yi lu dul bu bisub ajjuma ñëwee ñoom ñëpp dañuy taxaw jàpp ne tey la saa di taxaw ba jant so bu jant sowee nag ñu xam ne kon xëy na beneen la waaye bii moom weesu na bisu ajjuma it nañu xam ne nañu ciy góorgóorlu ndax aw waxtoo nga ca woo xam ne borom bi nee na képp koo xam ne ñaan nga ma ca loo ma ca ñaan danaa la ko may jibril dafa dikkal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci melaw jigéen ju rafet ma nga am benn tupp bu ñuul kukk ca jëba sallallahu alayhi wa sallam na ko jibril lii lu mu ne ko lii de mooy bisub aljuma sun borom defal na la ko feet yaag sa xeet wi abi hurayrata nee na sallallahu alayhi wa sallam nag nee na bu leen jël mukk guddig ajjuma di ko jegleel génn julli boo xam ne guddig ajjuma moo ko jagoo loolu moom ku ko def yaa ngay def biddaa waaye itam nag bu leen ko jagleel itam ak koor maanaam ber bisub ajjuma rek na moom ngay woor loolu itam kenn du ko def waaye nag bu fekkee ne dangaa woor lu jiitu ajjuma ba ajjuma ñëw sës ca bu boobaa loola dara nekku ci masalan nga woor àllarba alxemes ak ajjuma bu boobaa amul gravité waaye nga tànn bisub ajjuma rek di ko woor loolu moom lislaam da koo tere sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen sàkku waxtu wi nga xam ne yaakaar nañ ca nangu ñaan te waxtu woowa kat boroom xam-xam yi ëpp nee nan gannaaw takkusaan la jëm ci waxtu wa jant bi so foofu la waxtu woowu nekk dañu xam ne jullik ajjuma nag moom farata la ci bépp nit boo xam ne mu kàllaf nga kooku jullik ajjuma daf laa war nekkut fardul kifaaya nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñenn ña waaye jëmm ju nekk jullik ajjuma dafa war ci yow kenn mënu la caa wóotu boo amul ngànt loolu boroom xam-xam yi daje nañ ci amuñu ci ak wuute Hafsa nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub ajjuma bu ñëwee nit ki na xeeñoo xet bu neex sangu ba set soog a dem ca jumaa ja waaye xam ngeen na jug rek ak sa yëre ya nga doon liggéeye jubali ca jullikaay ba loolu moom la muy tekki mooy jaamu yàlla gi ñoru la nam la war a ñore bu ko defee nga sol lu set gannaaw ba nga sangoo janaba soog a ñëw nag julli si sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bàyyi nga ñetti ajjuma te defoo ko ludul ak doyadal ko rek ak wayafal ko sun borom dana kaste sab xol ba waaraate dootu ca dugg jële nañ ci ibnu mas'ud mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne neexoon ma am ku ma wuutu fi may jullee jiite nit ñi bu bisu ajjuma jotee ma dem ci kër yi mboolam ñi nga xam ne wuute nañ bañ a julli fi ma taal kër ya ci seeni kaw xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu bëree yërmande su demee bay wax loola la muy tekki mooy jullik ajjuma julli bu am solo la jullik ajjuma nag war na ci bépp mu kàllaf lu dul ñeent ñooñu rekk la wàcc
mooy jaam boo xam ne dafa nekk ci moomeelu boroomam kooku sañu la julli ji ajjuma wala ab jigéen joo xam ne toll na ci waxambaaneem kooku itam julli ji ajjuma waru ko ndax mën na faa fitnaal ay nit gone itam julli ajjuma waru ko waaye ku feebar itam nag julli ajjuma waru ko sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm na bis penc dana am nee na bu julli ajjuma war na ci yow lu dul juróomi nit fee ñeent la wax waaye fii juróom lan wax mooy aji feebar ak ku nekk ci tukki ak jigéen ak gone ak ku nekk ci moomeel mooy li ñuy wax ku nekk ci njaam moo tax lislaam di tere bisub ajjuma nit di ko tukki lu dul gannaaw ba mu jullee ba noppi lu dul def laa wóor ne boo fajaroo di dem fa nga jëm da nga fa àgg te ajjuma du jot nga mën a julli ji waaye bu la wóoree na julli ajjuma ci yoon wi la lay fekk lislaam tere na la nee na na nga toog ba ajjuma weesu ba nga julli ba noppi nga soog a dem waaye nit ñi dafa mel na léegi bisu ajjuma dañ koo bëgg a yemaleeg bis yëpp rek lu leen ca neex def waaye lislaam day moom waxiwu ko woon noonu bis la boo xam ne dafa am solo lool ci ab jullit sallallahu alayhi wa sallam nee na bu bisub ajjuma ñëwee nit ki na sangu sangaayul janaba te laal gëtt gu neex nee na képp koo xam ne sangu nga ba set bisub ajjuma ca ngaayul janaba laal sa xet gu neex teel a dem ca jumaa ja danga am yool bu toll ne ku saraxe ak giléem waaye nee na képp koo xam ne dem nga ca waxtu ñaareel wa loolu ki dem ci waxtu wu njëkk wi mooy am yoolub giléem waaye nee na ki dem ci waxtu ñaareel wi nag kooka dana am yoolub nag ki dem ci waxtu ñetteel wi nee na kooka moom yoolub ab gàtt lay am waaye nee na ki nga xam ne dem na ci waxtu ñeenteel wa kooka dana am yoolub ganaar waaye ki dem ci waxtu juróomeel wa nag kooka moom yoolub nen rekk lay am moo tax teel a dem jumaa lu ama am solo la ndax nee na waxtu wu imaam xasee yéeg ci minbar bi bay xutba malaayika yi dañuy lem seeni kayit ñoom ñi doon note nit ñi fas yéenee toog nag ngir déglu xutba imaam moo tax nag nit ki soxla yu mën a am war na di teel a dem jumaa ndax yool boobu ci am ak tuyaaba jooyu ci nekk sallallahu alayhi wa sallam it nee na képp koo xam ne dugg na ci yéen ci jumaa na julli ñaari rakka loolu mooy li ñuy wax tahiyatul masjid sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool waaye rawatina nag ñaari rakka yi nga xam ne moom la nit ki war a julli avant imam di julli loolu itam bari na ñu ciy werante ak ñu ciy laaj di wax ne bu imam xasee nekk ci kaw minbar bi di xutba ku ñëw dangaa war a toog waaye loolu moom wuute naag li yonente bi alayhi salaatu wa salaam defoon sallallahu alayhi wa sallam doon na xutba ci kaw minbar ba benn waaye dugg si yonente bi na ko ndax julli nga ñaari rakka waaje na ko déedéet mu ne ko jógal nga julli ñaari rakka loola kon la muy tekki mooy même bu imam di xutba dangaa war a julli ñaari rakka soog a toog kon nag ñu xamee ko noonu xam ne waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu xasee wax yépp la ñuy dàq imam malik radiallahu anhu mooy moom ngir mii nga xam ne ñun ci lañu sukkandiku waaye bu masaa di jàngale ca madinatul munawwar day jël loxoom di ko dóor ci rawdatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kudut boroom rawdatu bi soo waxee dañuy xool la ca baax ñu jël la ca des ñu delloo la ko ba mu des kii lu mu wax rek daf koo war a def ndax wa maa yantiqu anil hawa imam daa mu kon nag ñu xam ne ñoom ñeenti ngir yëpp itam da wax nañ ne saa buñ waxee waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ngeen fab suñ wax teg ne te jël waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon nag ñu xam ne ñiy werante ci loolu te jàpp ne ay ngir laat lu mën a doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal li wér mooy julli loona benn waaye te fekk booba man ca kaw minbar ba di xutba kooka nag lam def mooy la wér mooy lay dëgg ndax moom lañ yónni woon ci ñun kon nag ñu xam ne jullit ajjuma noonu la amee solo noonu la yitteele waaye ñu xam ne itam nag deesu mëneesu koo def te amoo jumaa ci la ñu koy defe kon nag ñoo ngi fàttali bokk yi fii jullee yépp na jumaa ji fës nañu yéenee jubluwaat ci ñaareelu sooroor bi nga xam ne moom lañ war a def ci beneen côté bi ndax bii noppi woon nañu war a song beneen bi ñoo ngi ciy tàllal loxo jullit ñëpp ñu def ci seenu ñàq xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na yitte lool ci kuy tabax jumaa lu tolle tàggum pitax
nee na su ëllëgee sun borom dana la ca faye njëndi lu rëy ci aljana. kon nag ñoo ngi ciy tàllal loxo julli ñëpp fas nañ ko yéenee songaat muy beneen soorool bi ci def lu waay am rek nga def ko ci ngir jëmmi sun borom tabaraka wa taala. yàlla nañu sun borom tabaraka wa taala dimbali te defal ñu tawfiq ak taysiir te teg ñu ci siraatal mustaqim ñuy dund sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ban koy fekki. allahuma la tatax lana sanban illa xafarta wala amman illa farajta wala daynan illa xadayta wala maridan illa safayta wala mubtala illa xaafayta wala daalan illa hadayta wala xaa'iban illa radatta wala masluman illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta wala haayatan lana fiha salah walaka fiha ridan illa xadaytaha wa yasartaha bifadlika ya akramal akramin. yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.